5M TV Sénégal. asalaamaaleykum wa rahmatullah dañ ñuy bàyyi xel 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. 2012 Macky Sall daa ñëw laaj ñu réew mi ci ak dal ñu jël ko jox ko mu wëyal ba 2019 mu ñëwaat laajaat ñu réew mi ñu jël ko joxaat ko ñu amoon ci moom yaakaar amoon ci moom confiance mooy ñaari mandat yoo xam ne toog na ko mu des at ak weer yu néew ñaari mandaam jeex léegi nag troisième mandat lay yóotu te troisième mandat mënta am ndax constitution bi moo wax ne amul benn nit buy toogul ëpp ñaari mandat léegi nag troisième mandat moom amul bu mu ko jërul ci àdduna may wax ne diggante 2019 ba 2022 gii képp ku fi taxaw di bañ troisième mandat yëngu ko tëj ñu fi ay compte dóor ñu ay fixe li mu tëj ci opposition yi amul benn président bu ko mës a tëj te Sëñ Fallu Mbàkke daa wax naan lu yées si kilifa mooy koo xam ne saa bu sa njaboot jaaxle seen xel jël la koo xam ne ñun ñëpp taxaw nañ ne troisième mandat bëgguñu ko troisième mandat du fi am troisième mandat du fi am lépp loo xam ne si yéen nag jaral na ko ngir mu am troisième mandat ñun nanu jaral ba bu mu am troisième mandat ndax troisième mandat bañ am mooy jàmmi Sénégal ndax damay wax ne réew mu am or réew mu am zircon réew mu am gaz am jant bi ñoroo gàncax gi ba noppi kenn ku ñu ëpp ay ndaw amut ba noppi yor ay ndaw yu am jom yor ay ndaw yu am xam-xam ba noppi kenn mënut a am xëy mu baax nga ne troisième mandat dana am may wax ne lépp lu waaye tëla diggante 2012 ba 2022 nga ne dinaa wax diggante 2022 ba 2024 ay nax dong la askan wi ñoo la doyloo woon fal la teg la suñu kanam askan wi ñoo demaat ba doylaa ci yow bëgg laa jëlaat tegal la fële doy nañu sëkk ci troisième mandat may wax ne tit nañ yeewwaat te xalaataat te xam ne escadron yi Macky Sall installé ci biir adduna bi yëpp lenn dong moo ko waral muy bëgg gum bëgg troisième mandat yaakaar nañu bu waxee ñun duñ dégg léegi nag xaalis bi waroon a dundee mu waral dund gi mën wàññeeku dund gi mën a yomb xaalis bi jël nañ ko jënd ci ay oto wut ci ay liif ngir bëgg ñoo duma jox ko troisième mandat kon léegi jàppeetuñu ay nit ay mbaam doon bëgg a jàppi kenn mës a gis nag benn réew moo xam ne si dangaa taxaw ne damay xeexi askan wi jox ma troisième mandat. 5M TV Sénégal.